xarit ñu ngi dellu si kon ci journée internationale yi nga xam ne Ridwan mi nga xam ni mooy defar semence te nekk fee ci Hollande ànd ci ak Agrosite bi nga xam ne mooy représentant fii ci Sénégal. tey nag dañu ànd ñëw ci terrain bi xool liggéey bi nga xam ne bu am solo lanu tàmbali woon ak li mu jur tey. lii ngeen di gis nag kaani la, variété kaani bii mooy Afadia nga xam ni kaani bu xonq la. wonoon na leen ko ci chaîne yi nga xam ne mooy chaîne Massagri yi TikTok beeg YouTube bi. fii nag gis ngeen leen ko liggéeyee ñi ngi ko liggéeyee noonu def ko goutte à goutte paille suuf si ba pare tutirage. garab gi ñi ngi ko takk ba nga xam ne dafa siggi. garab gi ci hauteur mi ngi toll ci presque 2 mètres. xam naa ni barawul gaa ñoo xam ni mës nañu gis kaani yu toll nii. serre bi nag ñu ne ci biir mi ngi toll ci 2 hectares 6. hauteur sous plafond bi mën nañ ko xayma ci presque 5 mètres. kon gis ngeen kaani yi ni ngeen xamee ni ñu ngi ko rangalee noonu macha allah. band yi ngeen di gis nag ay bande collante la yoo xam ni pour mën a détecter gunóor yi nga xam ne ñu ngi ci biir serre bi. bu ko defee ki nga xam ne moo nekk ci tool bi su xëyee xool rek dana mën a xam yan xeetu gunóor a fi nekk, moo xam puceron la, acarien la, thrips la. kaani gi nag ñi ngi ko semé le 31 janvier. première récolte bi jàll na moo ngi noonu te première récolte bi mi ngi doon joxe presque 5 tonnes par hectare. main d'œuvre bi nag mooy ay jigéen la, ñoom ñooy topp tool bi ak gannaaw ingénieur bi. ñoom nag dem nañ ba nga xam ni ñoom ay nañ loolu ci détecter feebar bi. mën nañu ñoom ñoo koy liggéey loolu nga xam ne mooy effeuillage di ko di dagg bourgeon yi ngi leen wanoon fan yële mooy xob yu ndaw yooyu ak fleur yu ndaw yi. te tamit ñoom ñooy def récolte. kaani nag ci li ñu jàngatee fii mooy kaani gi dafa bëgg irrigation boo xam ni du bare tey bu subaa mu wàññi ko, déedéet dañ koy def loo xam dafay digg dóomu ba pare continuer. rythme boobu daal moo ci am solo. méthode bi nga xam ne moom lañ takkee kaani gi mu sigi ni moom lañuy woowee méthode espagnole nga xam ne day serré kaani yi dañuy tegloo serré mu am densité bu baax. effeuillage bi tamit dañ koy continuer du caagir ni rek commencé na jur rek ñu arrêté, déedéet dañuy def effeuillage bi du ubbi garab gi ba nga xam ne ngelaw gi dina ko mën a traversé. doomu kaani yi ñoo ngi noonu, gis ngeen ni mu rafetee te noonu lay continuer. malgré fi nu nekk fii nga xam ni boor jëm ñaajo la, suuf si suufu ban la, wante fii tool bi at mi yëpp dañuy liggéey kaani gi fii at mi yëpp. kaani gi nag qualité la boo xam ni moom la gaañi di jël léegi yóbbu ko exportation. ni ngeen ko gisee noonu mooy li leen la doon jàngal fan yee ci ginnaaw, muy effeuillage bi ak ni nga xamee ne moom la ñuy ñëwee tànnal gàncax gi nu muy taxawee. lii nag mooy kaani gi nga xam ne moom lañ gën a miin ñun, mooy kaani plein champ bi. yéen a ngi gisaat même variété bi la, gis ngeen fii ni mu tuutee par rapport ak suñ ko defee sous serre ni nga xamee ne moom lay taxawee. wante terewul gis ngeen kaani gi ni mu sëqee macha allah bare doom lool. ci ñi nga xam ni dañ doon wax ndegam kaani gi saf na wala saful, xam naa ni ku ci sant jëw bu dugg ci moom di dootoo ko dolleeti. wante tamit gis ngeen paillage bi ak tool bi dañ ko organiser defal ko ay espace tuteuré ko takk ko mu siggi ba nga xam ni tamit fii noor ak nawet ñoom dinañ mën a continuer bay seen bay. kon nag ñu bàyyi leen ngeen seetaan loolu ba fan yi incha allah. sama maama boy li ma waxoon gis naa sama maama boy dale da ko teranga